ba noppi. mais Gambie ngay xaar nag. mais est-ce que xamal dama namoon Gambia. dama leen namoon lool. Gambie ngay xaar ba tey xam nga ñu di ko waaj. avec impatience. tey nag guddi sañse yi. tey ku dàqale sañse Papa Ndiaye. di nga am cadeau bu rëy. mais mooy programme bi lan la da ngay def pare dem balance yi. waaw dañuy dem damay ñëw rek tàmbali. fi mu ne damay ñëw rek ñu jubal dem xool balance bi yooyu. Gambie boobu la ñuy woote na ndax moom moo jël egsi na. ndax suma yaram dafa tàng. damay ñëw rek ñu tàmbali. loo bañ bañ nga mar nangu nopp yu gudd na mën naa daw. saf na ba noppi. kenn du saafal. moom moo saf na ba noppi. hey kenn du saafali. bari ñu ma romban feet ba daa ko jëm mi nam jëm seen. wuy ma yaaya bàyyi moom moo jëm saf na ba noppi. ñu bees yoo xam ne dañ koy indi fii lañ ko dara jëkk tay su ñu ngi door a génn sous région bi 2024 donc biri lañ fi bëgg indi incha allah te tey du yomb du yomb moo xam ne dañuy door a ñëw ñu yegg seen depuis kañ depuis démb. kon xam nga ni pare nañ ñoom nañ pare ñu tas fii du yomb. non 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 dafa am mais man tuuti ma xool. non non tey di mos di jékki saa yu dugg si piscine bi waaw mais baax na dugg si piscine bul dugg bul dugg. tey événement bi non tey lépp la ñuy xaar parce que nag Gambie ku ne xam ne ne yaakaar naa suma jumlu 2018 lañ fi gëjoon a dugg kon c'est-à-dire namante am na te namante nag fu mu am fu ne namantiku dafa war a am te namantiku bi tey gis naa ni ay caaye lay laaj ak leneen moo tax tey ay caaye laaj Papa Ndiaye ay surprise fii ci biir penc bi su ko rate nga lu rëy ay caaye bu ñu xefee sax ma kuus mais loolu surprise Gambie nag tey dañuy ñëw tey jox leen déwénal rek Kamba fas yéene génn cool yi déggal waa Gambie moom sànq na maa ngi dégg Falamel naan saf na ba noppi gi fu mu toll nii waa Gambie léegi Falamel moom fu mu toll nii moom cuubu na cuubu na moom nee na moom Sénégal c'est fini parce que fii nag Gambie nag ni ñu teeroo dafa maanaam danoo man gan neexul ba neexul Tabaski wu ñu Sénégal nag waaye Tabaski bi fii la ko jar. la ko jar kon ñu xaar spectacle bu mag tey. spectacle bu mag son lumière bu doy waar moom Gambie yàgg nañ ko bëgg a yàgg nañ ko dégg di ko seetaan di ko suivre waaye lan nga la lu jotul rek du jot tey la ko yàlla tuddal nag tey la nar a jàkkaarloo Gambie nii delloo ak ñoom njukkal parce que yàgg nañ ko support musique am bu génnee clip ñoo koy seetaan bu génnee ñoo koy jënd yàlla def tey nag mu nar a jàkkaarloo gaay kon luy doy tey war nañu xam tey ban promoteur ngeen ci àndal tey. ñun nag man ak suma rakk ji di Mass depuis premier jour ñooy commencé di def affaire bi rek yàlla ak suñu Gambien yi baax yi ak suñ sisters yi ak suñ brothers yi nga xam ne seetaanuñu si saa ñu ootee bu doon tëgg a pot sax dinañ ñëw bu artiste ñëwul sax buñ ootee dañoo ñëw oy si ñu ngir kóolare buñ am ak Gambien yi ñu apprécier loolu te di ko rafetlu parce que oote nit yi uy si la dafa neex mën nga loué ay toog waaye mënoo loué ay nit soo saa yu ootee ñoom ñooy dagg billet ñooy dagg jënd sanse def lu ne pour ñëw rek mu rafet dañuy sant yàlla di leen ñaanal yàlla mu fay leen ñu ngi def ay at yu bëri fuñ commencé woon démb ak tey ñuy pousse ñuy dem ñu ànd di ñu gunge di ñu dooleel parce que mën ngay def programme nga ootee duñ ñëw waaw understand bi ñu jeexal tey il faut nga wax ñu tey Gambien nan la ñuy préparé guddi sañse lu rëy surprise dama bëgg ngeen gisal seen bopp rek guddi sañse nekk lu bees programme bu ngand la bu rëy la bokk na si événement yi gën a rëy yi ñoo tëgg Gambie fii saa yi nekk dinañ def landa bi Korité landa bi Tabaski tey nag bii yoon ak Momo la te du MC bii Momo dina leen woon boppam Magay Seck mu ngi nii doog a yegg si mais Magay tey Gambien ngeen xaar avec impatience lan ngeen leen di waajal. xam nga dañ ne saf na ba noppi kenn du sàppale. ndekete dafa desoon moutarde boo xamante ne ndekete Gambie lan ko bàyyi woon dafa desoon moutarde boo xamante ne li muy saf-saf moutarde bi dañ ko fàtte woon Gambie lan ko bàyyi woon te Flames dafa war a ñëw
jël si moutarde boobu pour dolli ko ci sauce bi parce que sauce bi sax na waaye moutarde bi lan fàtte woon Gambie ñun defuñu dara lu dul jël si moutarde moutarde kese lañ jël xam nga loolu waaw moutarde bu sax saw non moutarde kese lañ jël si ketchup baa nga fa mais ketchup xam nga mos nga gis ketchup boo boole moutarde yëngal bëgg naa la nag de Gambie dafa nar a toj barke Seydina Muhammad yegg si naa ak jàmm te nag xam nga lu nu jaral na ñu tax sacrifice suñu tabaski lu ne tabaski saf na ba nos